yaa ngi laaj ba xam ndax gis yonent saa sallam yaqazatan laa manaaman mën naa nekk wala mu nekk fii mu nekk nii jamono ji ndax gis yonent saa sallam jëhran mën naa nekk wala mënut a nekk gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran mën naa nekk te mi ngi nekk ña ko yàlla jagleel ñu ngi koy gis yal nañu ci yàlla boole yal nañu ci yàlla boole yal nañu ci yàlla wërsëgal waaye gis yonent saa sallam jëhran muy wax ak yow ngay dégg yaqazatan laa manaaman mën naa nekk te mi ngi nekk it borom xam-xam yi coow na coow yu bari al imam Abdurrahman ibn Abi Bakr Jalaluddin As-Suyuti rahmatullahi alayhi wax na ne borom xam-xam bu koy weddi gi mooy firnde ne àgg ko ci maqaamam gis ko kon waaye ñettaagi ña ngi koy gis bu ma juumul sax moom wax na ne gis na ko lu ma juróom-ñaar fukki yoon te tax lu tam nëmmut lim bi da koo takk noonu rek yéen sax Sëriñ Tuubaa wax na ne day mel ne xamatum wax ji bay boo xam ne yéen dafa mujjoon nusba aynihi maa dootu fàddu ci bëtam fu mu toll mi ngi gisee ak moom nusba aynihi comme yéen maa ngi daa wax ne sëñ bi bari woon lu mu daa wax Jibril dikk gu mu dikk ci këram bañ daa jàpp ne jox nit daa dox ci biir kër gi dajeeg Jibril alayhi salaam loolu nag ci ay textes yu wóor ay ahadis ak ay adilla yu wóor yoo wane ne yonent saa sam manees na koo gis jahran ku yàlla defal tawfiq mën koo gis jahran donte faatu na xanaa waxul ne yawmul isnayni wala yawmul jumaa ku julli ci moom yàlla sàkk na malaaka moo xam da koy xamal ne ko diw sàngam julli na ci yow ba man koo ba yonent bi tudd diw sàngam du julli na ci yow yonent bi delloo ci moom julli ga ku ñu dëgtal ab julli wax na aksiru mina salaati alayya yawmal jumaati wax ba ne fa inna salawaati alayya maxrudatun alayya aw kamaa qaala alayhi salaatu wa salaam ne seeni julli dañ ma koy gaaral ku ñu gaaral mooy kuy gis kon yéen sax dañ koy gis jëhran waxaat na ci benn xadis sax yu wax ne man ra'aani fil manaam fa sayaraani fil yaqaza ku ma gis ci ay nelaw dana ma gis ci giyaw loolu ulama yi wax ne ci giyaw yomal xiyaam ñu jublu waaye déedéet yomal xiyaam kay ku ko gisul ci nelaw fii fi àdduna sax te texe da nga ko gis incha allah kon bu ne man ra'aani fil manaam fa sayaraani fil yaqaza loolu leer la ci ne mënees na koo gis ci giyaw waxaat fe man ra'aani fil manaam faqad ra'aani fa inna shaytaana laa yatamassalu bi surati aw kamaa qaala alayhi salaam ku ma gis si nelaw sama jëmm la gis ndax seytaane mënta meloo sama meloo waaw ànd ak loolu fekkee tey dañoo wax ne yonent sasam ruumam du dee rawatina ruuxu anbiya alxuraan saxal na ne wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim ñu ngi rey ci yoon yàlla suhadaa yi bu leen leen jàpp ñu faat ndax ñu ngi dund fa seen borom xëy na loolu beneen waxin la waaye ci gàtt li bëgg wax rek mooy ginnaaw malaayka mi yàlla bi mu ngi rawxaan di ruux kese la yàlla day sàkkal ay jëmm yu koy mën a gis boo ne maa ay yónente lañ doon mën a ba ci ku du yónente comme ndax sayyidatuna Mariama gis na Jibril alayhi salaam te Mariama du yónente te ruux la jinne mii nga xam ne mooy itam gisoo ko ni mel latifa la du lu ñuy gis te yàlla mën na dogal nit gis ko te doon benn maqaama sax mën na koo gis nii te doon ay maqaama ki cër mi ngi am ay nitam koy gis kon doy ruuxu gént saa sa am istiskaal yi te ñenn ñi naan duñ ko mën a gis ak naan fekkee dañ koy gis kon ki koy gis fii ka koy gis fii xanaa kon ay jëmm yu bari la ak loolu moom day mel ne fàtte la fàtte xudratullahi tabaraka wa taala ak yàlla kàttan gi mu defal ruux ci gaawaay bi ak ci ni mel mi ngi mel ne rek li ko mën a misaal bari na lool tey ndax sama kàddu gii may def nii tey bu fekkoon du jaar direct la sama jënd jëmb la ñaata ci ay nit ñoo koy déggandoo ci adduna bi ci ay barab yu wuute te genn kàddu képp la loola ulama yi doon wax léegi ku leen waxoon ne lii mën naa nekk nit mën naa toog ci Sénégal gi ci Touba gii di wax waxtu wax ci même heure bi waa Makka waa Irak waa Kédougou waa Matam waa Bakel waa Sébikotane waa Fana waa ñëpp di ko déggandoo ci benn ñooñu ku leen waxoon ñu loolu mënut a nekk ngir booba xëy na foofu la ak xam tolloon kon ñun yu bëree bëri wër doon suñu problème ndax li xew ci zahir yi da ko mën a misal da ko war a mën a misal bu baax a baax génn jëm mu nekk ca Makka ca kaw mi ba di xutba yow mi nekk Touba ka nekk Australie ka nekk Makka Kolibanta ka nekk Martaban ka nekk kaddu balooji ñëpp di gisandoo jëmm ji imam bi na ko waa Makka gi muy jiitu ci lu di gisandoo ay jamono ku néew mën naa nekk ñu la mënta nekk ndax loolu xar baax la war a doon
nii mu tamsiloo mel ci misaalu zahir mi rek noonu lay wane ne yonent bi man day jënd jëmm yàlla da ay nit gis na ko ci ay amaakin yu wuute bi qudratillahi tabaraka wa taala wa iradati wa mashiati ci cobar yàlla ca la lay raar boobaa allahu taala laa yu'jizuhu shay yàlla dara tëwu ko lum na ma def man na koo def am na yoo xam ne ku koy weddi da koo xamul rek tontu nag day xam-xame da ngay wax ci xam-xam nii rek yéen sëñ bi gis ngeen ci mañ moo bi am na kooku laaj naan ko ndax Jibril mënees na koo gis nii da koo tontu ñaari bay di wax ne albadawi moo ko di ci xasawaat wa jaa anna jabraila yaxduru man maata muminan wa qawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi daal te bàyyi yemte néewu ko man gis naa ko te wér nañu ne gis na ko kon tontu moom noonu rek lay demee kon daal li leer mooy yun sansam dañ koy gis jëxëran ay nit a koy gis yal nañu ci yàlla boole ko xas ba àgg ci gis ko nag ci gisin yenn ya yaqazatan laa mën a am kooku noppi naa yàquleet ci àdduna kooku laa yaxsha alayhi suul xaatima dootul ragalati moom mujj gu ñaaw te mooy almawtu alal kufri incha allah taala yal nañu ci yàlla boole lu am solo la ay nit a koy gis ñoo xam ne amul nuyu sikki sàkk ñoom seen diine ñu koy wax ñu di ko dégg ñu di ko jàpp di ko gëm kon loolu moom mooy li leen ne yéen sax manees sa koo gis yaqazatan laa mën a am masal lu bëri ay coow la nag coxna maay waaye manees sa jël ay édile yu bëree bëri waaye nag barab bii ñuy waxee moom lii la laaj nga xam ne daal li leer ba leer mooy yéen sax manees na koo gis ak génnam àdduna dàqu wante wut ak gis ko loolu mën naa nekk bu baax am maanaam li ñenn ñi wax naan kenn saxaab musta woote ne gis na ko ak yu mel noonu saxaaba yi saraf bi ñu amoon dafa ëpp sarafu gis ko bi damihi wa ruuxihi wa jasadihi gis ko ci jëmm mu leen teg loxo ñu ko teg loxo muy wax ñuy dégg luñ koy gisee ci gën a am ci ay yenn yi ndax sax ci saxaaba yi man ngaa waat ne li fi sax bàyyi ñu ñaan adadu ashabi nabi quyida alfun lada wa fati taha ahmada binti faatu bàyyi na fi 114 000 ci ay saxaaba téeméeri junni ak fukk ak ñeent ci saxaaba ndax mas ngi dégg kenn ko wax ci gént gi sént bi ndax loolu cheikh ñàkk a dégg ñu wax ne lu ñaan adamul xawli laa yaqtadi adamal wujud maanaam mbir ñàkk koo wax tekkiwul ne amul bu déggu kenn ku ne saxaaba yi gis nañu bi ginnaaw bu faatoo dégguñ ko wax rek dégguñ ko wax waaw waaye nag duñ déggee ci ñàkk dégg ko wax rek ci ne kon munta nekk tey ndax kat man naa am doole kenn ci saxaaba ku ne ba ma géntee gis yonent mu ne nangam mbaa bu ko ca kenn waxee lim bu néew la par rapport ak lim bi fi saxaaba yonent bàyyi ci saxaaba ndax seenu ñàkk koo wax ci ne gént nañ ko day tax tey ku ne gént naa dañoo ko dégg géntoo ko ndax saxaaba yee la gën a baax te waxuñu ne man sama gént gis yonent bi mooy yooyu mat a bàyyi xel la kon ci ay addila yu bëree bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am nañu yàllay terale fii fi adduna ñu di ko gis di saafante ak moom di séq ak moom sax ay yëf nag waaye gis nga ne alum for tasbit lay doon luy dëgg waaye doon luy indi sharia bu bees doon luy indi lu amul aslu ci diine boo nit ñoon gis na yonent bi mu wax ko lu wuuteeg li nga xam ci diine ne ko nangam ji araamoon ko tey dagan na wala nangam ji daganoon tey araam na déedéet loolu moom du doon lu ñuy jàpp loolu doon lu ñuy jàpp mën nañ laa nag mu sax wax dina gis nga ko xëy na yaa xam waaye nag doo tax ñu xaraamal lu daganoon doo tax ñu daganal lu araamoon moom loolu moom mooy meeyaar yi nga xam ne nattukaay xam mu la almaay teg seen i yëf seen i mbir wallahu taala a'lam bis-sawaab Ali Mouhamed TV, la télévision